horom mero yalla gi tabarak alladhi bi yadihi mulku qul man bi yadihi malakutu kulli shay fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay man yalla mom gim la mom yow doomu adama dang ci warona da ubeurek ma dang ci warona bega ba nga xamne danaka do xam nokay waxe ni la takat yalla nim la momé du da la gëna mom kenen ma lenen nim momé malaka yi dong la momé ni momé jinn yi dong la momé man yalla amul kum gëna mom ci kaja dess yalla amul kum gëna mom ci kaja dess ñun ñepp dañoo momo do ben yon rek ah lool dafa neex wa yegne sabar wa inna rabbakumur rahman wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun dafa don xol wa inna rabbakumur rahman dekk da rabbuna rahman amna mo jëma ci sura lan biya wa rabbuna arrahman lool dafa neex na Warabuna Rahman. Warabuna Rahman. So kala li ci Warabuna Rahman rek. Subhanallah. Ah walu suñu ñana ba jéggi réew suñu. Warabuna Rahman eski way lolu ñaxna. Ah la ilaha illa suñu borom yalla ma mom nu rek luy tax nu gën ko bëgg ak luy tax ñu gën ko mana jox li ñu def lu neex na ko rek ci alfan. Ya rabbuna rahman wa musa ala ma dasifun wa rabbuna rahman ah wa simi lol nekhna la ila ah wa simi wa rabbuna rahman sel de muy ne ken ko nagu nagu selo ken ko ne bone nga xol ko xol bo ne ma ma so yondu ju nek ya nga xol su bop ah wa rabbuna rahman wa musa ala lol mo xam nga lay li ju nek da bari ñewante geek yermana jeek denga mana lulay lor nim la ko sore lek lulay gindi nim la ko yombalek denga mana ak nak batay nak ñewa rus gi ko war rus batay dajé feñale mana wa rabbuna arrahmanur musta'an ala ma tasifun leen ngeen se ci jenn lay joxana bi yalla lay dimbal rek nga rombu ko jall dank rek waye day fofu ab taxu kay la wa rabbuna arrahmanur musta'an ala ma tasifun.